asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi tey ñu andil leen application bi mel na dama am jafe-jafe man dem Play Store tey nga dugg ci biir application bi nga bind li nga bëgg a bind baat mi nga bëgg a bind wala jumla bi nga war a bind phrase bi wala hakata li nga bëgg a bind daal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. su fekkee da ngaa bind bëgg nag mu tegale bu rafet da ngay def espace ba pare wàcc comme nii ma defee espace ba pare wàcc nii après ma daal di ñëw fii ñu bind répétition limite ma bind ñaata yoon laa bëgg mu indil ma ko gisoo ci suuf ma bind 100 damay indil allahumma salli ala Muhammad 100 fois. aha xoolal ma bind fii 10 fois fii ñu bind répétition limite waaye nag bala mu lay indil 10 yi da ngay fekk nga bës fii ñu bind generate foofu ngay bës soo ko bësee après soo wàccee da nga gis ne 10 fois la ko indil soo ko bësee 2 fois gisoo 2 fois lay ñëw. loo ko bës rek loolu la lay andil su ko defee pour envoyer ko ci WhatsApp nga bës fii wala foo ko bëgg a envoyer rek man WhatsApp laa ko yóbbu mooy bës ci WhatsApp ma seet kenn ku ma ko envoyer contexte yi yenn saa yi da nga koy gis nga naan ki ko bind am na jot fekk ki ko bind benn yoon rek la ko bind répété ko kata am na WhatsApp bu bees nag bu xew boo xam ne amaale na lii ci biiram option bi su dee symbole yi tamit su la neexee même mais moom da nga koy copier ci WhatsApp indi ko fii gisoo su ma ko bindee ñetti yoon lay ñëw fii ci suuf gisoo su fekkee ne répété naa ko lu ëpp loolu tamit da ngay gis day ñëw lu ëpp loolu. su ma bindee 100 waaye toujours su ma bindee lim bi ba pare damay bës fii ñu bind generate gisoo mi ngi noonu ci suuf ñëw na fi 100 fois waaye mu ñëwee noonu. أعدي ليوم التحدي أعدي ليوم التحدي أعدي ففيه بناء الإخاء بكف نقي وروح تعف التردي ففيه الحميات تحيي العقول وفيه الشجاعة دون تعدي وفيه الشجاعة دون تعدي نفوس كبار على كل حد فيا نفس هيا أريهم مكاني أعدي ليوم التحدي أعدي ليوم التحدي أعدي لخير الشباب